ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. fan la mbëri jëm. non dina suma kanam rek ñu koy préparé si staff. waaw mais xam nga boo jógee ci combat. dafay laaj xam nga. nga defar waat xam nga préparé waat quoi. waaw ñu ngi ci phase boobu quoi. waaw mais bu ñu paree moom incha allah képp ku ñu làmb boole la ñu war a bëreeg moom rek. dinañ pare pour bëreeg yow quoi. kon da ngay des pour safal ko ba tey. waaye nag dañuy jox parce que man samay morom laa fi nekkal. waaw samay morom laa fi nekkal jàmbaar. li ma leen di wax man du ma waxantu. parce que man góor yàlla la. xaaral bul dem. du ma waxantu bu ñu tegee carte d'identité yi. wala suñ ma magulee 1 an maguma leen ku ma ci magee 2 ans ma xot sama licence ci jour bi laa koy xotti bu ñu indee carte d'identité mu leer parce que jugement yi dañu koy xam man samay morom laa fi nekkal man dama teel nekk booy bu ndaw di yor saag yi di yor ngemb yi di ànd ak suma grand yi di dem tey ñi ci bugguma ci ay tour ay champion yi mag yi fi nekkoon ma yàgg ànd ak ñoom teel a siiwu géej dèjà supporter gi ma dem topp géej topp ñu ma sax arène yaa ngi dégg ma dem ba ñëw ci mbapat yi xam nga parce que man ku xam Eumeu Sène rek ci xaleem ba mag rek ci làmb la sama tour nag teel a dem âge de 18 ans nekk naa champion d'Afrique xam nga dem naa demaat ànd ak ñoom Yékini ñoom Rock Bala champion yi fii coow yëpp dama daa bokk ak ñoom regroupement di ànd di voyage ak ñoom bëri ay drapeau chef de l'État téye mbapat lu toll ak 5 ans xaw ma 7 ans kenn mënu ma daan téye ci mbapat tëb lambu séeréer lambu tukulóor comprends nga léegi nag Eumeu Sène boobu gars yi dañu koy yàgg di dégg mais ñoom samay morom lañ boobu xëy na ñoom ñu ngi dem jàngi métier wala ñu ngi ci leneen mais xam nga gars yi moom tey bu Pape Sarr ñëwoon suba ci làmb xale lañ koy jàppee bi soog ñëw ci làmb mais duñu xool at yi waaw ak jugement yi loolu la quoi waaw mais man waaw ak communication tamit aussi bu may dégg communicateur traditionnel yi tout le temps dañuy wax loolu di ko wax ba nit ñi def ko seen xel mais man Eumeu Sène su ma mënul damay bàyyi parce que samay fan sax sumay supporter waaw dara jaralu ma loolu quoi man bëgguma gàccee yi naaw xam nga loolu la affaire bu demee su ma demee ba santé mënutuma damay bàyyi mais nañ xam ni ci 15 ans benn mbër moomu ci daan muy Modou Lo 15 ans yi mbër yi fi gën a tëdd dama leen daan waaw keroog rek lamb ji wane na ko kan moo fa ñëw Balla Gaye moom moo tëj ci lamb ji ñaari yoon laa ko daan Bombardier moo daan Balla Gaye moo daan Modou Lo mënuñu ko daan dama ko daan la daguerre mu doon bëri dama ko daan match nii ak moom te ñëpp xam nañ match ni mu demee kon tey ñooñu ku mënul daan Bombardier si ñoom ñooñu xanaa su ma bàyyi lamb ñoom dañuy mag ñuy te ñoo voilà mi noonu biliaan noonu demee xam nga man daan naa ñoom ku ñu mënul daan ba pare daan leen ñoom ba ñu jeex voilà ba ci Gris Bordeaux su ma ko may ñoom ñëpp dama leen daan tàkkusaan yi métti yu tar waaw combat yi gën a métti combat choc combat jànk yëpp maa ko bëre c'est que dama nekk ni mbër mu xam ne mënewu ma waa ok Eumeu Sène ba am na défaite amaat na défaite yeah parce que man ñam naa défaite ñam naa victoire xam naa ñaar mu saf ok lamb ñam naa ci lu neex ñam naa ci lu naxari ok mais bokk naa man ci mbër yu bëre cachet yi gën a cher parce que man sama cachet bu mu mujjee bëre ak Modou Lo 175 millions laa ko bëree waaw man du ma mbëru 45 millions mbëru 50 voilà loolu laa koy demee fay nañ ma 450 millions ci suma diggante ak Balla Gaye ak Modou Lo ak Bombardier li may wax ñoom Modou Lo ñu ngi may dégg ñoom Balla Gaye ñu ngi may dégg waa ski ñoo ko bëggoon ni ko te Escaf 450 millions man leen du ma bëri ndax Balla Gaye bi ci bokk moo tax ok voilà loolu kon man bokk naa ci bëri gën a cher voilà kon nag wax moo kiiw rek man mënu ma di wax wala ngay bàkk wala dara mais incha allah maa ngi defarwaat maa ngi waajalaat te incha allah ci kàttanu yàlla dinaa ñëwaat te su ma ñëwaatee dinañ gis leneen incha allah maa ngi waajal waaw bu baax maa waxtaan ak suma staff xam nañ làmb xam nañ yoon bi ok mi ngi yegsi na mooy jaaxal gars yi waaye mi ngi ñëwaat war la mën a jaaxal dinañ gis leneen lu bokk nag Eumeu bi daan gis. non incha allah ñi ngi waajal daal man gis naa sumay fans du dëgg gis naa sumay fans gis naa suma ginnaaw nu mu yaatoo gis naa nu mu toll voilà kon tamit aussi am na neneen lu Eumeu Sène war a ñëwaatee te incha allah ñu ngi ciy liggéey ak suma staff maa ngi ciy liggéey tamit aussi ak sumay nit quoi. léegi amul benn question. retour Eumeu revanche la
wala lu bees parce que fan yi ñi nga am lu ñu dégg ñu koy rumandaat day bëreeg Balla Gaye wala du bëreeg Balla Gaye doon si ay leer. waaw dégg naa gars yi di ko wax xam nga ñoom seen nee na day bëraat ak Balla Gaye mais ba léegi dégguñu Eumeu Sène wax loolu. war ñu lay laaj. voilà ba léegi dégguñu Eumeu Sène wax quoi. combat bi nag ñu koy dox bëri nañ waaw ñu ko bëgg tamit aussi bëri nañ quoi. voilà mais tamit aussi ñoom ñu ngi waxtaan ak suma staff ak tout quoi. mais tamit Eumeu Sène fu mu nekkoon ba léegi mii fa. non dégg man fu ma nekkoon ba léegi maa man dégguñu man ma wax ba léegi quoi. waaw c'est important quoi. fi nga nekkoon mooy dootoo bëreeg moom. non man li ma waxoon d'accord xam nga waaw loolu kon comme président bi engagé wu ñu ko bàyyi ak moom ah. waaw non non xam nga tey tamit aussi nit dafa am lu ma wax. ok xam nga toujours su loolu la quoi. voilà waaw xam nga 450 millions moom résultat ko du caaxaan quoi. voilà exactement quoi mais bon. yàlla baax na quoi. mais mbaa xam nga ni combat boobu amateur dañ ko bëgg même ses supporters am nañu ko bëgg. àdduna ñoo ko soxla. waaw kay jàmbaar combat boobu mooy combat bi nga xam ne nii. doy na waar. déggoo ma ne bu ñu demoon dégg nga pël la mu comme génn. am na pas Gambien bu la ci dig sax kër nag. nee na boo jëlee combat waaw kooku déglu naa ko bu baax a baax xam nga déglu naa ko bu baax. ci nu mu bëggee Balla Gaye xam nga et puis ak nu mu mel ci moom. noonu la nit da ngay mën sa nit. xam nga ragal pété day xañ a wërsëg. man dama ko seetaan mais dama kontaan ci moom. xam nga parce que dama bëgg nit bu gëm nitam quoi. ok seede yàlla xam nga. dama koo seetaan mais yàlla mu ñax tiim xam ne dama am cofeel ci moom. ba muy wax. mu koy xool maa xam ne vraiment ak fu mu jaar xam nga. xam naa moom su ma doon bëreeg Balla Gaye moom bu mënoo yónni jinne bu tekk soo tànk comme Pape Sarr ci yow rek. ma ne comme Pape Sarr ci yow rek. non Pape Sarr moom moo raw ñëpp moom bokk na ko Pape Sarr romb na ko kooku mënagul ñëw kooku li Pape Sarr def dafa ko Pape Sarr am na kagul. xam nga man damaa ñibbiloo borom kagul. waaw te lamb bi jeexagul. waaw ku ne xam na ne bi ngay ñàkk roi des arènes contre Modou Lo nga ko ñàkkoon Modou Lo dugaat Pikine war a daje ak Sarak première face à face bi commencé am ay jaxasoo mu nekk lambutation lan mooy taxawaayu Eumeu Sène ci combat boobu. nu mu ci daa taxawoo rek xam nga lu may wax tout le temps rek man maa seen mag man maa leen boot seen bés suma bés la te Eumeu Sène Pikine moo ko ñor waaw man Pikine laay fayatal du dëgg Ama dama koy ñaanal mu nekk roi des arènes Boy Niang dama koy ñaanal mu daan jël bu gaaw parce que man ba may toog di wax ni Pikine am na relève boobu amaana man xale bu tuuti laa du dëgg voilà boobu ba léegi tam aussi sant yàlla parce que lu gën a métti mooy nga toll ci moment bi ci lamb ba pare sa ginnaaw xam mu oyof mais ay nekk na ay champion yu mag yu saf sàpp nag waaw du ma def lu ñaanal leen xam nga Ama maa ngi koy ñaanal ndam xam nga mu jëlee mu revanche Boy Niang maa ngi koy ñaanal tamit aussi mu daan jël bu gaaw incha allah yàlla mën na non du ma ko moytuloo dara amul lu muy móoti ci moom làmb mbër boo demee bay móoti ci moom dara rek des nga quoi waaw mbër waroo xam lu lay gaañ ak loolu dul gaañ ok mbër boo paree waroo ragal dara waaw man yàgg naa ñëw ci làmb sama adversaire toj xaal man jël ko lekk waaye du ma la faale sax waaw yooyu moom mbër moom Ama gisuma lu mu war ragal ci moom sérieusement du xeex bu du bëri bi waaw làmb la. mais ak dayo combat bi. Ama musul bëre combat ba waaye. mais Ama Boy Niang bis mënatu leen dépassé parce que am nañ mbooloo bi gën a ngi seen ginnaaw ok ba pare tam aussi différence bi rek mooy roi des arènes bi ak ñàkk nekk roi bi mais seen combat day fees del combat gënu ko comme yàgg nañ bëre événement. non mu liggéey rek bu paree moom gis nañ ni gisuñu leen lu war a mën a tax lu ko mën a xañ dama na liggéey mu préparé ci lépp ci wàllu lépp galaaj ak lépp parce que làmb loolu boo mënee bëre te mënoo xeex da ngay dem toogee soo bëggee bëri te amoo fit da ngay bàyyi soo bëggee bëri te amoo galaaj tamit aussi du dem mbër dafay complet quoi bu lépp matee moom non bu ñu tëddee dañuy nelaw amuñu dara ñu xaar te xam naa ni ñu koy sekk ku ci mel ni Zébale champion la waaw li ci war a nekk da ci nekk ñun tamit aussi luñ ci mën dinañ ko ci def bu laajee contact lu mu laaj rek dinañ ko ci jàppale ci lépp moom ak Boy Niang daal vraiment xam nga gis nañ ni ay champion lañ xam nga toll nañ fi gars yi toll nañ fi gars yi toll te dañuy indi kenn gënu lañu yaatu ginnaaw te li ñuy wax ci mbëri mu ngi si ñoom waaw dinañ ñaanal daal ñoom ñaar
jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba